bu fekkee dañoo war a buñ xewlee ay événements religieux état ñëw ak dooleem ñëw ak sécurité ñëw ak ci jàppale ci taxaw ñoom it war nañ am beneen côté boo xam ne war nañ ciy xalaata dimbali état te mooy ci woote mobilisation et cetera bu ñu waree def yenn du ci mel ne set setal nga xam ñëpp ko bokk du affaire parti du affaire gouvernement affaire Sénégal la. Karim xorum xaq ay Karim wallaay Agib man xawtit man a duma gaaw a comprendre Karim li muy xeex lu mu waaye tey bi ma rombee sa benn vidéo Karim nga am noo waxee laa ne kii daan déception ci benn affaire Karim naa def ay xaq naka yi dey baay ak ci jàmm naka njaboot gi ma lépp taw bi am nga 2 minutes ta surtout la joor xaq gi am nga wallaay Agib med bu Karim dama mel ne sànq di ku mel ne koy tambambalu ñu internet ba yàgg gis benn vidéo ngay wax naan waaw góor yow kat doo jox loxo jigéen dugg na fi génn fi ñoom gouvernement bi Bassirou Diomaye Faye Sonko dañoo xaar ba falu am luñ gëm la woon Sénégal yi dem ba falu di joxe loxo jigéen ak di gëm ay sëriñ noonu daal ko waxee maanaam yow daal li la metti mooy dem gi ni dem Touba Tivaouane Ndiassane Léona et cetera dangaa dang ñoo leeralul woon c'était quoi le but de votre combat dañu ko leeralul waaye comme fi ne ni leer na suñu bopp dama yaakaar ne Karim nar ngaa souffrir nag de Karim du 50 ans yi Sonko ak Diomaye yi rek de Karim ba extinction des feux bu la yàlla bàyyi woon nga nar a dund maanaam la des ci dund gi yëpp dangaa nar a sonn dangaa nar a souffrir dangaa nar a jaar xam nga tax Karim réew mii ay musulman ñoo fi nekk am ay pas-pas yoo xam ne si am na des centaines d'années ay mag nekkoon fi am ñu nu gëm am ñu nu àndaloon ci diine l'islam ñu am lu bëree bëri ci réew mi bu ñuy ndamoo l'islam te jii ñooñu ci lañ bokk may joxe rek exemple bi ma gën a maîtriser muy fu mel ne Touba ñii ngay bañ Diomaye ak Sonko dem kët di leen jox ay loxo di leen nuyu di leen laaj seen xalaat ci réew mi di leen jox seen wàccuwaay di leen tatagal mooy ñi nga xam ne yow mi nga xam ne du ma wax ci côté politique bu doon ci côté politique am naa beneen nu may waxee peut-être waaye comme yow mi nga xam dangaa gëm diine l'islam wekk ko te di ko défendre bëgg ko ñu ñuy jox ko cër bi mu am gëm naa ne boo gisee Sonko wala Diomaye ñu dem Touba wala ñuy jëflanteeg waa Touba danga ci war a am fierté contradiction nag wala bokk absurdité weesuwul dëkk bu ne góor ak jigéen duñ fa jaxasoo dëkk bu ne jigéen du fa sol tubéy du fa def greffage du fa def bopp neen dëkk bu ne jigéen du fa fant dëkk boo xam ne si 10 personnes yu la romb 5 yëpp yor nañ soit kaamil wala xasaay seen loxo dëkk boo xam ne liñ fay compter ci daara kenn xamul nu mu toll des milliers dëkk yoo xam ne dañ fay samp ci juma kenn xamul nu mu toll des milliers dëkk boo xam ne si ay doomam dañuy dem ba ca Makkatal Mukarram ba Médine ba Dubaï ba Qatar di yenn concours alxuraan yi di ko indi dëkk boo xam liñ fay xëy di wàccee ci ay kaamil amul ci benn réew buñ koy xëy di ko benn dëkk ci seen àdduna buñ ko fay wàccee bu dee dag na xeexkatu l'islam nga xeexkatu diine nga même boo bokk ci ñoom même boo leen gëmul ñi jiital sam réew war nga leen a am maanaam nawe le fait que rek ñu fay dem di saafante ñoom di diisante ñoom donte gëmuñu leen donte yow gëmoo leen sax laa bëgg ko donc moi dama comprendre lan ngay xeexal l'islam ngay xeexal l'islam naka nga leen di xeexale ndax xam naa ne bu fekkoon na Touba day dëkk boo xam ne si nii dañ fay def lu l'islam di bañ nekkuñ ci alxuraan gi di ko dund nekkuñ ci wéetal yàlla suñu borom
bëriwul yu jumaa bëriwul ay jàkk mën naa comprendre nga ne jumaa yi lu muy def fii wala Sonko lu muy def fii waaye lii ma la siital lépp muy particularité wu Touba wax dëgg fa yàlla ak loo ñàkk doon am murit wala loo leen ñàkk gëm war nga leen a nangul ne bu dee ci côté boo waxul politique de boo waxee côté l'islam rek ngay wax waroo am objection ci président dem fa wala premier ministre dem fa wala qui que ce soit dem fa d'autant plus que Touba it nekk na peut-être la 2e ou 3e ville bi gën a peuplée ci Sénégal même buñ bokk woon ci l'islam da ngay xeexal l'islam bu fa président demee war na faa dem bu fa premier ministre demee war na faa dem donc ñun Sénégal daal bëgg nañ ñu expliquer ñu le fond de votre pensée lan nga xalaat ci gëm gi ñu gëm tarixa yi di leen jox seen wàccuwaay parce que dem ci ñoom jox leen seen wàccuwaay ñu yoonteeg ñoom ñu am événement ñu dem fa tatagal leen ndokkal leen jàppale leen ci sécurité jàppale leen ci lii nga xam ne si mooy yeen certains besoins ndox ak ñoom seen fexe ba ñi fay dajaloo milliers de Sénégal yi fay dajaloo bañ a am benn problème je pense que ñoom même buñ nekkuloon ay jullit sax di leen a war asamalaat ñu nekk ay jullit nekk ci réew mi nga xam ne si ñooñu kat dañoo marqué dëkk boobu ñi ko moom dañoo marqué seen passage ci àdduna donc je pense que xeexu politique nga doon xeex boo ko bëggee orienté di ko di mbubboo l'islam da ngay gën a ridicule da ngay gën a contradictoire ci li ngay xeex mais aussi da ngay gën a absurde ndax ñu ci bëri duñu comprendre mais lii nag boo ko teeroon a leeral Sénégalais yi ñu teel a comprendre yow sa xeex bi pour lan la doon na gën a facile ci ñun sorti yi ngay sorti ñu koy jëlee nangam ak nangam ñu xam daal yow fi ñu lay dëkkal fi ñu lay féetale mu leer waaw waaye nag na la leer ne moom li ma la wax rek bu la suñ borom taw féexaloon nga dund li des ci dund àdduna bi yëpp dangaa nar a sonn ab franc-maçon sax bu jiitoon Sénégal dina dem saafonte waxtaan gisee seeti kafak reetaan ak ñi nga xam si ñoom ñooy xalif généraux yi ci réew mi leen daal moom xam naa ne dinaa ko ci borosaale mooy que ne dafa am côté boo xam ne maa ngi ciy lancé appel premier ministre ak le président que ne ñu gën a impliqué nitu diine yi këru diine yi këru l'islam yi këru tarixa yi ñu gën leen impliqué ci lii nga xam si mooy ci projet bi parce que am réew buñ fa nekkee am ñoo xam ne am loo xam ne dañ réew mi da ko warul ak ñoom muy ay ndimbal ak ay ñëw màggal am nga ñëw jàpp ci en tant que état mu ñëw nga ñëw am loo ci def en tant que état ñooñu daa am lu ñu warloo ak état te ji mooy li nga xam suñu borom defal leen ko muy ñu nekk ay personnes yu influente lu ci mel ne par exemple ma def wax exemple naa rek lii di acte communautaire bi muy setal yi sax war nañ ñoom seen contribution ci réew mi buñ ne le premier du mois ñu génn woo taalibe yi ne leen nañ ñëw ci setal gi nañ setal réew mi wala ñu woo taalibe yi ci nangam ak nangam loo xam ne si ni c'est pour le bien de tous maa ngi appelé waat premier ministre Bassirou Diomaye Faye ak le président bu ñu dematee toog ak kilifa yi nañ leen di ñaan que ni kët lii di xew ci réew mi bëgg nañ ñu ciy génn di wax puisque ñoom suñu borom def na ñu bëri jox nañ leen bopp ñu bëri dañ leen di déglu te am nañ influence ñuy génn yenn yi seen mu nekk seen contribution parce que biñ ne kat télévision yi dañ leen di aide xaw ma à la presse dañ doon nekk di ŋàññi presse bi naan leen kat daanaka jëriñu dara ci réew mi gis ñun fuñ contribuer ci yar ak éducation nangam ak nangam plutôt que dañu yàq noonu lañ bëggee gisee tamit ci kilifa diine yi bu fekkee dañoo war a buñ xewlee ay événements religieux état ñëw ak dooleem ñëw ak sécurité ñëw ak ci jàppale ci taxaw ñoom it war nañ am beneen côté boo xam ne war nañ ciy xalaata dimbali état te mooy ci woote mobilisation et cetera bu ñu waree def yenn yi du ci mel ne setal nga xam ñëpp ko bokk du affaire parti du affaire gouvernement affaire Sénégal la dañuy ñaan autorités yi ñuy dex di ko fàttali ñooñu ne leen influence bi ñu am mën na jëriñ état mën nañ ci contribuer
voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah Karim dina xeex ba dee kii moo xorom